seen jotaayu laabirante ci alxuraan ba tey da ngay gis ne wolof day léeb ne jàng yàggut ñàkk jàng moo yàgg. da ngay gis ñaari xale nekkandoo ci dëkk bi, benn xale bi dem jàngi alxuraan ba ñëw mokkal alxuraan mën koo tajwid, mën a indi maxaarijul xuruuf bi lépp mat sëkk. kee mu bàyyi ko muy taxawal wala mu bàyyi ko muy jàng leneen, waaye dana ñëw fekk ko ca lam nekk lu ko dàq, mu am pola moo xam lu mu doon lu ko dàq ba noppi yor alxuraanam. ndaw yi nañ leen fexe ko fi yóbbu leen ñu leen jàngi. dara gënta neex nga ubbi kaamil tiim mën a jàngal sa bopp te doo ko yàq. dañoo xamul ne xarafi alxuraan yi 28 xaraf la. lu nit ñàkk xam-xam ak lu mu naqari am xel, bis bu nekk mën naa jël benn xaraf bu naqari am xel mën naa jël benn xaraf alif, wala moo jël baa wala taa wala saa, bum ci mën a doon benn bis bi bu ko defee itteem dana ko mokkal. léegi 28 suur yi bu matee mu xam xarafi ba seen yëpp mu xam ko, te bu ko xasee ba xam kon boole baag maas ga du am benn jafe-jafe, ndax baat bu nekk daanaka nañ koy jàng daanaka noonu lañ koy maasee. baa la ñuy jàng buñ ko maasee ñu ne ba, kon daanaka benn la. te alxuraan maa ngi leen waatal ci te dëgg ak suñu borom gi ne bu ñu xëyoon wàcce wuñ fii jànguñ fi alxuraan, jànguñ fi benn aaya ci réew mi, musiba mu rëy dina fi wàcc. te boo gisee ñu ci wax dañoo xam ne ndimbalul nit ñi la, te amuñ lu ko fi gën a mën a indi solution. bëgg nañoo defar réew mi, ñi yor réew mi bëgg nañoo defar réew mi, ñi tërbiyee bëgg nañ ñi tërbiyee àgg, ñi yar bëgg nañ seeni doom yar giñ leen yar jaar yoon, nit ñi bëgg nañoo mucc, te alxuraan rek wallahi wala xasim mooy muccuwaay bi. waxi suñ borom da nga gis koo xam ne nii day mag, day doon dem ba doon mag, mu war a ñaani visa rek pour génn dem benn réew, ñu ne ko da ngay jàng langa ba mu koy jàng ba buy dugg ci réew mi day xam langa yi lu mu ko ci wax mu tontu ko. léegi ku def loolu ci alxuraan na nga ko xam, te alxuraan moom man dama gëm ne jullit bu mu mën a doon na nga ko war a xam, ndax ñi nga xam ne bañ nañoo xam alxuraan nanguwuñ ko, ñooñu ñi ngi wax lu gën a jafe alxuraan. ñi ngi jël ab temps 4 heures gis naa ñu ko yeewu di dem ci géej ga ne dañuy def sport. loolu seen choix la, maanaam seen bëgg-bëgg la, waaye kooku noonu fekkee ferul ijji xaq jooju noonu bu ko joxee ijji bi muy ijji, kooku fekkee ëmbër la jël ko mbaa biñ jàppee dat bi ba nañ sëgg bëre, bu ci ferul ijji tamit dana ci ràññale lu bëree bëri. te ab jullit dafa war a fer ijji, man loolu yow loo xam ne dafay rafetal nit, alxuraan dafay rafetal nit. dangay gis dongo yi bu ñuy jàng bu ñuy doog a dugg ci daara ji ñëw, dangay gis koo xam ne day ñàng ñaaw, waaye gis nga bu ñuy jàng alxuraan day mel ne luy tabaxaat seen jëmm yi. te amul koo xam ne ni ma ngay jàng alxuraan wala mu koy déglu di am stress. ni ñuy jële benn comprimé ne la day raxas deret, nga gëm ko di ko def di gis ne mi ngi raxas sa deret. alxuraan moo gën a gaaw ci raxas deret, moo gën a gaaw ci raxas ab xol,
moo gën a gaaw ci leeral ay bët moo gën a gaaw ci leeral wala neexal ak dégg alxuraan lépp loo xam ne nii dañ koy sex di ci yëg dara jàng alxuraan jàng wala diglu ko moo gën a neex la nga xam ne moom ngay sex ne yëg ne lii dafa saf neex loolu alxuraan moo ko gën a saf neex junni yoon billahi wallahi watallaahi te lii ma leen di wax ku ko jiim tuuti ak milliards yoo mën a am foo mënoon a nekk boo digloo alxuraan ba xam ca dara wala nga koy jàng ba xam ci dara da nga xam ne yow noosoo woon da nga amoon xaalis rek wala da nga amoon alal da nga amoon matériel da nga amoon kër waaye noosu dëgg ci xol ba yëg ne yaa ngi noos moom mooy diglu alxuraan di ko teewlu asalaamaaleykum wa rahmatullah